waaw dàq fee waay de. dëgg la Yow xam nga ni Wali Seck ñi ko dàq way tol na ni pepp suuf. dëgg la mais ñooñu ko dàq way tey bu génnee ànd ak ñoom def tànke neen di dox ci kaw tali bi. moom la ñuy topp. kan la ñuy topp Wali la ñuy topp moom lañ bëgg. dëgg la dama ko mos a wax benn mbokk benn bis ma ni ko yàlla mooy maye fekk muy contour Serigne si. ma ne ko balaa ngaa xam ne yàllaay maye tey nga jël sa photo maam ak photo Serigne bi yóbbu ci marché bi di jaay sa maam bi jur sa papa boo jëlee photo jël photo Serigne bi yóbbu caaroy teg photo Serigne bi di nga ci dégg ba taay wàññil ma jëw ma yóbbu ko. waaw yow sa photo maam bi kii kan la moom dana la ci sonal trop yow kii kan la. waaw dàq fee waay de. dëgg la yow xam nga ni Wali Seck ñi ko dàq way tol na ni pepp suuf. dëgg la mais ñooñu ko dàq way tey bu génnee ànd ak ñoom def tànke neen di dox ci kaw tali bi. moom la ñuy topp. kan la ñuy topp Wali la ñuy topp moom lañ bëgg. dëgg la dama ko mos a wax benn mbokk benn bis ma ni ko yàlla mooy maye fekk muy contour Serigne si ma ni ko balaa ngaa xam ne yàllaay maye tey nga jël sa photo maam ak photo Serigne bi yóbbu ci marché bi di jaay sa maam bi jur sa papa boo jëlee photo jël photo Serigne bi yóbbu caaroy teg photo Serigne bi di nga ci dégg ba taay wàññil ma jëw ma yóbbu ko. waaw yow sa photo maam bi kii kan la moom dana la ci sonal trop yow kii kan la.